Eder Militao joueur Real Madrid bi dafa dal di am gaañu bi nga xam ne dal di nañu koy saytu ba gis ne war na toog lum néew ñaari semaine loolu mooy gën kaa gàtt ndax mën na ko ëpp bu ñu sukkandikoo ci taskatu xibaar yi dina toog ab diir balaa muy dellu si lu toll ci 4 match jàpp nañ ne dina ko dal di wuute moom nag mu ngi ko jëlee ci match bi nga xam ne ñii di waa Brésil doon nañu ko football seen digganteeg Tunisie niki démb. moom Eder Militao boobu nekkoon titulaire ci match boobule waaye yeggali ko ndax gaañu bu mu jot a am bi ñu ko saytoo tey jile li ñu koyti xibaar yi xamal mooy dina wuute 4 match yi nga xam ne moom la leen bëgg a limal. dina wuute match bi Real Madrid war a joué digganteem ak ñi di waa Elche te moo aju ci Liga bu ci jógee dina joué wala wuute match bi ñu war a am seen digganteeg Olympiakos boobu nag xam naa ci Ligue des Champions lay doon. dina wuute match bu Real Madrid war a am digganteem ak Girona. dina wuute it match bi ñu war a am seen diggante ak Athletic Club Bilbao mu nekk 4 match loolu la ñuy wax ne kii di Militao moom dina ko dal di wuute mën na ko it ëpp ndax ñaari semaine la ñuy wax ne mooy gën kaa néew kon mën na ko ëpp mën na dem 2 semaine wala weer wala bu ñu sukkandikoo ci taskatu xibaar yi. Real Madrid nag jamono bii mën nañu jàpp ne commencé na ñuy am jafe-jafe ci défense bi ndax Militao mii mooy ki nga xam ne mooy seen leader ci défense bi mu dellusee ba léegi gis nañu jaloore yi nga xam ne jot na ko def ci match yi. fi mu ne nii kon xam naa dañuy desee kooku ñuy wax dina seen ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Asensio bi nga xam ne moom it gis nañ ko fan yi muy góorgóorlu gannaaw bi ñu ko fi gisee woon muy def yi jafe-jafe ba ñàkk place am voilà waaye nag mel ni commencé nay dellu si ndànk-ndànk am na it kayiti xibaar yi ñëwoon fan yi la di ñu xamal ne Alonso mu ngi testé Mendy comme ak central ndax gis nañu ne moom place am ca côté gauche moom ñàkk na ko ndax kooku ñuy wax Garcia muy Fran Garcia fi mu ne nii mu ngi tongaamu voilà kooku ñuy wax Carreras te mënu fa am place kon Mendy ay mbiram waxaale wuñu ko. en tout cas mu ngi noonu loolu mooy xibaar bi Militao blessure am bi 2 semaine jëm kaw la koy xaar lu toll ci 4 jongante lim nañu ko ne dina ko dal di wute te sax mën na ko ëpp bu nu sukkandekoo ci